bi Faly Seck la de maire Ross Béthio combat bi Faly Seck la. doo jël Amadou Ba di ko comparer ak ay saagakat ak ay xaawikatu sutura ak ay soskat. xam nañu Sénégal boo fi saaga xëy na mën nañ la jàpp ñu dem ci ñu nekk ca étranger fay leen xaalis bu bëri uniquement pour que ñu saaga kilifa diine yi. waaw Balla Moussa Fafana moo ko def ab daas moo ko defub daas te moo taxawoon fii ne Ousmane Sonko nee na bu faloo dana fi jëlee gàmm jëlee fi màggal te waxul dëgg Ousmane Sonko mosu koo wax. waaw Faly Seck yow yaa ko waxoon maire Ross Béthio ancien maire Ross Béthio waaw kon nag Faly Seck na nga xam ne poste bii ñu la jox doo fa yàgg doo fa yàq Balla Moussa Fafana mu neex la mu naqari la Faly Seck day jug ci daas bi poste bii nga ko jox dafiy jóg waaw moo dafiy jóg ndax nee na ñun dañ doon formé boy yi pour ñun saaga kilifa diine yi ñi ci Sénégal ñi ma wuñoo saaga kilifa diine yi dañoo doon neexal ñi ci Europe ñuy saaga kilifa diine yi waxul dëgg tey waxul dëgg tey ëllëg moom Faly Seck waaw bu dee amee ay góor jigéen nag yi koy défendre moom Faly Seck nañ gën na fàcc dàcc ñun duñu xeex ba ñu rey suñuy nawle xeex ñu tëj suñuy nawle xeex ñu takkal suñuy nawle baraasale xeex ñu dàq suñuy nawle ñu génn réew mi ba tey ñan doon xeexal di wëlbatiku di occupé suñuy poste kooku duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg Balla Moussa Fafana Ndiaye Touba waaw buñ sa yoon nag du la xëy dina tudd dara ci lu doy waar déedéet mais Balla Moussa Fafana arrêtel kii doo ko yëf daas luy sama xarit la woon bu doon xool ay xarit yow doo doon ministre doo xaritu Ousmane Sonko dañoo xool sa compétence sa xam-xam sa nangoo liggéey sa njub ñu def la ministre mais xoolal ci noonu ci nit ñi nga naa ma sama xarit la woon billahi wallahi taalaahi Faly Seck suñ combat ak yow day doog a tàmbali. mais bi ci gën a garaw génération yi di ñëw dañ leen bëgg a former ci sunu tarixa yi nga xamante ni tabarkal la ñoom ñoo fi instauré l'islam naka la ñuy fexe ba xale yi dog buum boobu